wahduhu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu asqa shalatin ilahi ma taslima alayka fi kulli tarfin min al-aqwan arada atha fi qalqihi mudahafatin bi alfi alfin fi kulli ahyan mal alika al-quri wal shabi qatibatan wal hizbi wal nujaba wa khair nishwan wa ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Cheikh Mohamedul Amin Al Khalif ñu ngi lay nuyu di nuyu morom yépp gannaaw nuyo ñu ngi lay jaar ci bës bi nga xamna ni bësu mbékté la ci wër bi nga xamna ni wëru mbékté la way ci xat ñu nga xamna itam xatu mbékté la comme ni ko mamadou waxe won rek suma yawmun suma hamun suma sahrun sururun fi sururin fi sururin kon serigne bi ñu lay jaar di gattal kaddu di wax ne ñu sobu ci li ñu wax cérémonie officielle cérémonie officielle na biñu ko waxé moy tekki né cérémonie officielle na biñu ko waxé moy relation bi nga xamné doon ci état ak sérigne bi sérigne bi wax ay doléances ndawal bour do rapportam jox ko président de la république lol moy cérémonie officielle su ko defé nak ku ne xamna jamono num teudé nañu ko bëgg yoon amiñu ko way fi ku ne xamna chef de village mo fi téwal président de la république téwo fi ministre de l'intérieur téwo fi monsieur gouverneur région de Kaolack téwo fi tam président département région bu ñoro téwo sous-préfet arrondissement bi na sabax waye sen nganta motax tay chef de village nara présider cérémonie officielle bi si cadeau mu ngi koy jox Alhadji Djim Cissé nga xamné ya ko nako fay def kon dañuy jox Alhadji Djim Cissé mu wax ci turu chef de village bi nga xamné mo représentant état su noppé dañuy jox Cheikh Abdourahmane bi nga xamné mom la fédération al mubashirina fillahi bi jël jox ko comité d'organisation bi serigne wolou ko ci lol su noppé ñu jox imam mohammed bashir mu wax ci turu khalifa bi su noppé serigne wi ñaan way lol yépp nak lañ ci jital ibrahima chiche mi nga xamné ni mo daan ubbi alquran comme nam quran defé su ko defé nak comme timis djegisina dañ koy gattal defé na né ñetti orateur war nañ ko mëna présider avant timis ñi déllowat ci ti bëggudi inshallah kon dañuy def ni ñi def dañuy jox ibrahima chiche mu ubbi alquran karim kon ibrahima al microphone أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم خير المحبوب عليهم ولا الضالين ولا الآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك حائلا فأحنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. بارك الله. Barakallahu fika Ibrahim. Sise Al-Quran ji neex na dalna jeri jeuf yalla yalla dafla mag mubarke. Kon ñi sobu ci programme bi ni ñi daf dañuy jox ki nga xamne neex na présenté lol fa tabarakallahu nek président comité d'organisation bu fédération al mubashirin fillahi bu ci se kay mor keur janko way itam nek itam fédération rip sabakh wa shanjal fa tabarakallahu nek ko xamne nek porte-parole keur gi nek ko xamne liñ ko jité mat nako itam musit ci tayi musit ci yokot kon ni ñuy daf muy kan muy Cheikh Abdourahmane kon al microphone kol hamut est ko so ñu neexul te kay bokal dama fi yene kol amul kol escorte amul abdou salam amul escorte bay rek bay tourante bay alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gannaaw bu ñu sante yalla julli ci yonnante bi sallallahu alaihi wasallam ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siara ñu ngi leen di balu ak ta di leen bahal di ñaan yalla mu boole ñu bahal ñew nañ fiñ daan ñew ci heure biñ fi daan ñew moy ne silajo mandaw way na leena di la talanu silajo mandaw mo andu nak mag ñi bir mag ñoñu le am ku ñoy wax silaji katim muy jitton jabot gi
bisub maulid dina yobbu daru salam di dem da dem ba serigne bi jox ko ndigal pour mu gamo fi ci keur jankou mu dan gamo ci bis yo xamne houte na ak bisu tey bi bu nor joté rek ñu japp ko ñu def ko ba 1984 lañ ko def bisu tey bi nga xamne mom lañu serigne bi da juñji ne rabbi hona lawalu anwaru mawliduhu wayabul hedu tahshiman bila wahabi wëru gamo fukki fani ak ñaar muy guddiga ci le rasulullah juddu mune fet la go xamne dañ koy magal ta amuñ ci ben wut mu koy def ba yalla jele ko fi bayiko domam ji di ci amuto amin yalla fi yag ta am jam ak rakam ak njabot gi yeb mu jël ko teye ko and ci ak rakam ak bayam ak magam and ci nak ak federation al mubsirna fillah bu ci sa kay mor keur jang li yeb ñom la ño tante ño bay dekk bi ño indi radio yi ño ko taral dembu ba tay ñu joge Dakar ak ñu ci fek kenn waccu serigne bi liggey bi nga jitalon ñu ndaw yi ñu andat ak kilifa yi ñu andat kenn yokatu liñ bëggoon lepp def nañ ko fuñ warona dem dem nañ fa ñu ngi la koy sédel nga ñaanal leen yalla seen yene moy kenn ku ne yene nga bu bis bi jotté li ci aju yop mu def lolu yaakaar na re ñop xam nañ ko lolu ñu ngi la koy sédel sëriñ bi di wax ne federation al basirna fi la bu ci sa kay mor keur jank bis bi bu wéyé la koy commencé wajal ba kéra muy del ci waye gatch ngalama haaji wut ñu lim daayira yi commission yi commission bu ne li leen sant def nañ ko ba sant yalla lepp rek leena ñu ngi leen di gëreem fur serigne bi diko ko sédel mom mu joggé amé ngeur mandé bopom ndax man mi jitu ngeen and ak man luma wax ngeen def luñ bëgg ngeen tante ci ak ñun loolu dañ leen ci sante dañ leen ci gëreum contane nañ liggéey bi rafetna bayi ngeen seen temps def ci seen doole def ci seen alal bam bindo ni ñu ngi leen di gëreum ñu ngi leen di sante ñu ngi gëreum borom dekk ma ko du sisé fuñ jëm ñaare mu ebal domam jëri sisé ñu and lepp lu ñoy lijeent ñoo ci bok ci wax ja ak dox ba waye nak domam suñu rak suñu jarbaat cheikh mamoud lamine jim sisé fuñ jëm mo ñu fay jitu ci téléphone donte jëm ci sori nañu dañuy yegg rek mu yomb lool kon ala jim serigne bi ñu la sédel ne taxaw na ci liggéey bi donte fekkut ko fi hon way taxaw na ci fuñ jëm fekk na ñu ñoy xaar te moñu fa jitu kon ala jim ñu ngi lay sant ñu lay ñaanal yalla fa tabarakallahu gornol bu kawlax taxawayam rafet na ci fum wara yobbu kay dem na ñu ngi koy gëreum préfet bu ñoro job ak atsem taxaw nañ ci lepp luñ wara def def nañ ko ñu ngi leen di gëreum sous préfet Ousmane Thiaw bu medina sabax kéra bañ fa démé tok nañu mom lu mon ñaari waxtu amu dar lu moy yakamti lu ne dañ ko top pegg ben par ben ñu ngi koy gëreum sëriñ bi da la ko sédel Abdoulaye Cissé maire commune bu Kaymor
lima koy gënda wax moy ne yow président comité l'organisation gam kay mor yow la ndax yoon yu bari moñu ko xalal te bu joté duñu tankam lu buñu bindé lettre yi dana ko jël lepp lu mu ci wara def visé ko fuñ dem mu yomb kon ablay ñu koy sante ñu koy gëreum fa tabarakallah japp na ci siège yi ñu tok groupe biñu amé itam gasu walba japp na ci kon ñu koy sante ñu koy gëreum yonne ni ci serigne bi donte ñoom amna lu leen téré ñew kon ablay ñu koy gëreum wa douane poste caraïbe sen nimbal lepp luñ leen ñaanon may nañ ñuko ñu ngi la koy sédel fa tabarakallah gendarmerie ñu ngi ni tew bokk ak ñun liggey bi ci kalifa sen kalifa yebal len muy commandant ndour ñu ngi koy gëreum fa tabarakallah police yombal nañ ñu dik bi ñi bo casamance ak ñi bo gambie ñepp amuñ bet ciono ci poste karib ñu yaatal ak ñun waxtaan lool dañu baax ñu xamne xam nañ lan moy maulid nabi ñu ngi la koy sédel eh tabarakallah eh sapeur pompier ci suba la ñew bu ñoro li gëna yéme moy kilifa gi mo ñoy wo dañu soñi dañu laaj kañ la ak nu moy démé eh ñu ngi leen di gëreum di leen ñaanal yalla seen téway gis nañ ko sëriñ mi ñu la koy sédel fa tabarakallah sar bu ñoro directeur senelek ak atuyem lo sen taxway rafetna dekk bi leer na nañ fa tabarakallah ku ro bi donte amu dole 17h bi ñu jox atana lampe yi atana radio bi dara wañekul kon senelek ñu ngi leen di gëreum ci ndimbalu alaaj jim dembu ci beccëk wa kaolak senelek kaolak ñofi ñew lampe yi ngeen gis tay bobu takke dekk bi yeb leer dembu lañ ko fi monté té ñu amé poto yo xamné ku ci yegg mu and ak yow way ñu andi fi jittu way yo xamné dañ def li yo def ba nepp duñ dal poto bi kana daj pont kon senelek amé lañ leen gëreum kep ko xamné installé nga sa kër bëgg compteur man na 12 wala 11 indi nañ ko té barasé nañ ko kon senelek gatch nga laama liñ bëggoon yépp defal nañ ñuko suñu fil bi ñew doole mu da ciowli préparer nañ ko ñew sansé ko dindi poto yi neuf def fi yenen bam dugg ci dëkk bi ba tassaro fi loolu yalla ko yalla yombal te yalla ham te dana ham Cheikh Omar Basir bi courant bi ñewé yalla dogal yexi wul ñu siara ji wax ko ko mu ñu ana nawir makani wa asmani bila tulamid binori al musriq al muhit ya allah siraj man da waxon nako bila tulamid binori al musriq al muhit nawir makani wa asmani bila tulamid binori al musriq al muhit munañu kana fa ngeen fatte nawir makani fep fuñ koy wax kuraba dana ñew dana doy matut ar rek ñu seen auto ba nga ñew ak poto ya dekk bi leer nañ koku moy nawir makani moy ci laju man daw fa tabarakallah kon gërem nañ sene lek lol ah ndax lepp luñ bëggoon defal nañu ko kon ñu ngi leen di gëreum docteur bi nek ci poste santé bu Kaymor muy Ahmadou Gueye yeble na fi ñaari ndaw ño joxe masque yi ñu ngi yoré garab yi ci kër gi fa tabarakallah ñu ngi koy gëreum da gëreum kalifa médecin chef ci ñoro di gëreum itam wa élévage bu ñoro yeble nañ ci seen ndaw muy ensemble bi nek Kaymor ñu koy wax lo ñew na fi demb ci ngone xol gatt gi ñu wara rendi ñew na fi te ci suba biñ ko rendé ba fess ko ñu xol ndawal gi kon seen taxaway rafet na ñu leen di gëreum
fa tabarakallah wa oyofore ñu ngi len di gëreum ba nek medina sabakh ak bu nek kaymor jox nañu autorisation ci ñu taxan matmi ñu joggé casamance matmi ñu done andi yombal nañ ko ak kërign giñ done andi pour serigne bi ak njabot gi kon wa oyofore ñu ngi len di gëreum ñu ngi len di sante wa croix-rouge ñu ngi len di gëreum donté nexuñu fi ndax tok nañ dañu xaar ñun ñoo amul moyen bo xamne mëna leen jëli waye doon nañ jokkok serigne bi da jokkok ibrahim yalla mo dogalut ñew gi waye ñom paré nañ tok dañu xaar ñu ngi leen di gëreum bu baax e di leen ñaanal yalla fa tabarakallah ñu ngi gëreum wa flexo flexo nak ñoñ nak ño yoré ndox mi nak ibrahim ni da ci liggey bañ fa démé lañ ñu ko yombalal ñetti fan yi lu way naan lu way raxas lu way sango do ci fay deureum kon selecto ñu ngi leen di gëreum penda mi nga xamne moy kilifa gi nak kawlak ibrahim lool lañu la koy yobante nga jotal jotal ko nuyo serigne bi lool ñu la koy sédel radio kawlak rts ñu ci yoon directeur ba fa nek ñuy ko wax badian bañ fa yeggé lañu né dana yonné yonné da ndaw mu ngi ñew inshallah légui mu yex ñu koy gëreum mom badian dañ ko falees way yalla yag ci palte gi balam ci joggé yalla yek fu gëna kowé fa tabarakallah radio pakala sunu radio radio nganda fa tabarakallah aïssat cissé mu ngi ni tok radio la bo xamné suñu radio la ñun heure buñ bëggé dem tok ñu tassaré suñu cadeau te duñ leen jox dara kon aïssat ñu lay jotali nuyo ci omar ndjay ak ñay liggé ci radio ba yépp kontan nañ ci seen taxaway ci ñun ak ni ngeen ñu jappalé ak suñuy communiquer ak suñuy gamo ak suñuy xiar yalla pakala yokku ba am télévision rip fm moy radio ñoro bobit mu ngi yoon bañ leen bindé layti ndjay lama wo la wo serigne bi woma nama mune dana ñew inshallah kon yakarna ne ah mbir mi amna lu ci ne waye nak rasulullah la ñu ngi gëreum fa tabarakallah groupe top faro tewi amar cissé bok ci ñun amé liggéey bi du noppalu guddi du noppalu beccëk nek bay fall siladio man ndaw amat ñu ngi leen di gëreum ñu ngi leen sante sen site bi yalla yokku ba nek radio nek television ci barke siladio man ndaw sunu dom omar cissé momit mu ngi yoré kër janko tv xeyna bimu juddo yagagut waye moy caméra bi ngeen da gis omar cissé amé ko de suñ dom di sepp ci dëkk bi ñu ko sant ci 1906 muy dem ba légui amna témirat ak fukkat ak juroom ben wala fukkat ak juroom fa tabarakallah bu amé sit lol jomb ko yalla jëm karam yalla ku ñëpp seen ku ba kessa jom andaw fa tabarakallah ñu ngi gëreum ñi nga xamne suñu bokk politicien nga xamne ñok ñom ño nekk ci réew mi ndax réew bu am politicien du sorti ñi ñukoy defal nak ñun dañ leen wara gëreum dañ leen wara sante rawat na ñi nga xamne buñ xewle ñu ñew bokk ak ñun xewli gis nañ leen bu baax ñu ngi leen di gëreum di jital ci neew bobu suñu baye Moussa nga xamne ku ne xam nako ci APR ak andandom sopem Babacar Sour yon na fi ndaw legi moy ñu taxawon fi ta sa ko jité ko ñu ngi koy gëreum diko sante di gëreum itam suñu rak Mamour Cissé APR dekk fi ci sa kaymor bu ñuy wajal gamo gi waxtu wu ne mu ngi may wo mu ngi may set fu ngeen tollu dem ngeen ci préfet ak ngeen ci gouverneur Mamour ñu ngi lay nuyu baax di la gëreum di wax ne gis nañ taxaway bi yalla yalla jappalé di gëreum itam sunu rak Serigne Bamba Cissé nga xamne fi la bamam dekk mamam bi jurri bayam doomu mam janko la ñu ngi koy gëreum momit mu nekk ci PDS diko ñaanal yalla dembu ba legi mu ngi ci yoonu di dem ak dik ñok mom ñoo bokk liggey bi kon Serigne Bamba ñu ngi lay ñaanal jeri jeuf di gëreum itam nak sunu dom
Salihou Cissé momit comme nima ko waxe ci bamba fi la mamam deuk momit muy politicien am lu bëgg ci réew mi taxawayam rafet lepp luñ bëgg mu jappalé ñu ci kon Salihou ak ñim yebal ñi ci Mor Cissé jité ko ak Keba Diop ak ñi ci seen gannaaw ak Aliou Nia mi nga xamné moy ndé joru khalifa bi mom nak ndé joru khalifa bi la way lek guñ beral khalifa bi mu lek ko ci kanamam Aliou ñu ngi lay gërëm bu baax dila sante fa tabarakallah ñu ngi gërëm itam Aliou Mbaye nga xamné mo jité suqoli mbay mi dekk ci podaf way nak chef bi nek ci kaymor sa yonent yexina borom dekk yexina gis nañu ko yalla yalla jappale la mbay mi ngeen ngeen suqali way yalla suqali ko way yalla jëm ko ci barke salaaju ma ndaw fa tabarakallah ñu ngi gëreem ba tay ñi dekk fi tew yeb xeyna mënuñ ko wax way ñu ngi gëreem imam fi tew imam Badou Cissé ci sa kaymor imam Man Mbaye ndiba kaymor fa tabarakallah ñu ngi leen di gëreem Alhaji Dam ci sa kaymor Alpha Ba dekk di ci sa tuklor ñew na fi ci suba ak njabotam ñep ñu ngi fi fa tabarakallah Alhaji Ahmadou Thiam di sunu jam di jamu serign bi legui la fi baho siyar ci won serign bi momit mu ngi won ci mbolo mi ñi nga xamne nak ñoo mom bis bi moy sati rasulullah kiko jité di serif mohammed aydara dekk ci farafeñ di doomu sunu bayba cheikh tiyan aydara bis bi jaral ko lu ne fum ko meuna fe mu ñew tewé ci ko mu ngi ni tok and ak rakam ji sidi mohammed aydara dekk soko de doomu sunu bay cheikh omar aydara ñu ngi leen di dalal di la wax bismillah bis bi seen bis la seen mam mo ayé lepp lo xamna ñu ko fe def yalla ak yeen la ak seen mam ñu ngi leen di gëreem di leen di yaatal hessa bandi ba kay mor ibrahim sek bo ci ndar momi taxway rafet na ci kër gi alhaji jim cissé waxon nako abdourahman cissé nakar sonkorom momi jarbam na ci kër gi waye taxway rafet aliou saxo dekk fi ci cissé tuk ci sa kay mor pe sant heble na fi magam ibou saxo demb la fi ñew siara serign bi andi lim ko yonni jaar ci man indi lim ko yonni duma nopi nak ta santuma santuma qadim cissé nga xamne doomu alhaji dam la barki demb lañ amone la doon seen magal gi lepp lu fa dessone ci li ñoy décorer tante daf ko dajale ñew na ma def leen ko ci bis bi delu xiyat sol mbubam ñew and ak nit ñi ci liggey bi kon qadim ak tepp ko joge ci sa kaymor ñu ngi leen di gëreem ñu ngi leen di sante dekk yi ci def nak inshallah buñ ubbe gamu gi bala ñoy nopi ñepp dañ fexé sante leen gëreem leen fa tabarakallah sey ndaw kaymor xamu ñun luñ leen wax ñok ñom ño bokku liggey bi seeni chef ku ñew laaj dañ la dañ chef ci kaymor la jëm ci njital Aida Ndiaye Aji Touré ak Khadi Cissé ak ñi ci seen gannaaw ñepp gis nañ leen xam nañ fiñu tek gamo gi tek ko serigne bi tek ko bis bi lepp lu ñoom ci seex ak jox nañ ñuko yu bes ak yu magat ak yu mëna doon kon ñu ngi leen di ñaanal yalla di leen gëreem ak ñi ñu luyé bagage ñepp sant nañ leen gëreem nañ leen ñu ngi leen di ñaanal yalla fa tabarakallah daaira mourid bi dekk Samba Dié inshallah bu guddé dañ yeggal yépp ñu ngi leen di ñaanal yalla di ñaan neuy suñu bayyi liki dalé ci bay baaw jaar ci bay Moussa bay Ablaye bay Paté Beradji Modou Cissé Kaymor ak seen rak ye ñep nayu nañ leen wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jeur jeuf Cheikh Abdourahman fa tabarakallah ce rapport bi matna waaw di wax alhamdulillah di wax itam wa kat Cheikh Jim Ndiaye bu Kaymor ñongi ci yoon ñu leen wax neen excellent maraban kon ni ñi def rek ñi jema julli comme niko serigne bi waxone rek wala tokone mutalihan bila ada wa tishalati mudlaqan hayshi bada